sallallahu alayhi wasallam tere nañu nga ne bëreet rek booy wut soxna ab taar doo nga la yitteel néewuñ la bul ci xoolub taar waaye dañ laa tere taarub kese rek yitteel la ci denc soxna na nga xool ban milieu fa la soxna si du dund ay way juróom nu ñu bindoo jan jikko la yor ndax dana jafe nga tëb ñaari fan ak ñetti fan rek nga soppi melokaanam wow sallallahu alayhi wasallam nee na iyaakum wa xadra addimani xiila yaa rasulallaah ma xadra uddimani xaala almaratul hasnaa fil manbiti suu'i mu dellu ne wala amatun xarma zaatu diinin afdal sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen moytandiku taarub ñaxum sën yow mi yàlla yónni lan mooy taarub ñaxum sën mu ne jigéen ju taaru te nekk ci saxuwaay bu bon bi nga ko lool na nga gëstu ba xam fa mu nekk fu mu ban yar lañ ko yare jan jikko la jikkowoo taarub kese nee na boo ko dee topp da nga tàbbi ci mbir ba noppi waccax sa baaraam di ko réccu sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ju bakkan bi bënn nopp bi xët te mu am diine moo gën ku taaru bay kelkeli te amul diine man tazawaja imraatan li izziha lam yazidhu llahu illa zullan la sallallahu alayhi wasallam wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku takk soxna ngir tedd gu mu tedd yow doo ci jële lu dul dolli ko toroxtaange wa man tazawajaha li maaliha lam yazidhu llahu illa faqran képp ku takk soxna te alal ju mu bari le moo tax nga takk ko ak ñàkk nga ciy gën a dollee ko wa man tazawajaha li hasabiha lam yazidhu llahu illa danaatan sallallahu alayhi wasallam nee na ku denc soxna ngir askan wa mu bokk dong moo tax nga denc ko nee na ak suufe dong nga ciy gën a jële waaye wa man tazawajaha lam yurid biha illa an yaxudda basar wa yuhassina nafsa barakallahu lahu fiha wa baraka laha fihi nee na ki denc soxna nag bi mu koy denc dara taxu koo denc soxna lu dul sajj xefam bii ba dootul xool kenn aar payam mii ba du mooy yàlla suñ borom dana la defal barke ci soxna si dana am barke ci yow